ayca baan nañu dem ci classe bi yàlla na yàlla sàmm ñu yàlla xiir ñu ci ñuy def lu baax. mariage am na mariage yi bari yi temps yi am am na koo xam ne joxe nañu turam ni noonu lu tudd waaye tuddul noonu de man nag du ma tudd benn mariage. tudduma benn mariage bu kenn Ndoye Bane mariage nag waaye daal ñi takk temps yi am na ci koo xam ne tudd ñu jox les journaux yi bind noonu la tudd noonu Mbagnick la tudd Mbagnick. ku góor ki ci woppam. waaw Mbagnick la tudd. maam ku góor ki ñu takk na jabar. waaw ki ñu takk na jabar. tur bi ñu joxe xaalis bari. Mbagnick la tudd Mbagnick. mooy turam dëggantaan. baat bi ngay indi ñaari mariage baat bi ngay indi affaire man daal fa laa yem. baat bi ngay indi affaire mariage yooyu da nga fekk ma maanu. Mbagnick Njaay ban vendredi bii passé Aba nekku fa ñu ngi doon wax paa bi nga xam ne moo dugg ci biir kër ga takk meer ba di dawal oto paa ba di noos ci alal ja ba doom ji fiir fippu carrément ñëw wax ci rajo bi. man dama laa bëgg a teral. man lan laa lay may. mais xam dina la neex. sama woyoo nu mu tuddati. ana ñu ko bëgg. xanaa xamul man Ndoye Bane su ma amul woon Sénégal gars yi dañ may jëli de. kan ci man su ma dëkkoon Gambie wala Mauritanie foo jaar gars yi jël. dama xam ni baax na fi toog ne yow yaa encombré Sénégal mariage yi am ci Sénégal yoonam nekku ci. waaw ba pare toog waxaat lii. non turoo ñu joxe te du moom moo ma ci dugal. dama ni leen yàlla na mais terul nag yàlla na leen yàlla jàppale ci mariage yi ñu takk yëpp wax dëgg yàlla bu ca benn tas yàlla na ya bokk ci mariage yi gën ci réew mi waaye kenn ka tur wa mu joxe ni noonu la tudd noonu Mbagnick la tudd. Mbagnick nañ wax tur amul solo. waaw sooy Ndiaye di nga dem boo xamante ne ji Aba ma ko doon nettali ki ñu doon laaj xarit bi nu mu tudd man Rijal laa ko xamee. waaw ñaari Baye Fall yi Rijal amul tur amul solo. samay waay lañ en tout cas paa bi ci boppam ba xalaas bi jàllee. maire ba xàmmee na doom ji. ërtal doom ji. paa bi dugg ci. saaga doom ji fayu. kon yegg na foofu. déglu. très important. non c'est que kër goo xam ne tabaxul waaw maire yi am yàlla. ñii ñëw am jom. kër goo tabaxul soo fay fanaan si da ngaa am noo war a am noo fa fanaane. kër gu sa morom tabax. nooy fanaane si kër no man moom sama leen laa bëgg a xamal. man toujours ma wax leen ko at mu jot ma wax leen ko man su ma deewoon ku ma doon ci Marie Bane barke Serigne Touba di nga gént ba daw chaque jour di nga ma gént. ma naan la door sors de la maison. ici c'est chez moi di la xulli samay bët da ngay daw di nga génn. sors de ma maison. koy wër. ndeysaan. non Las Vegas laa bëgg a dem quoi barke Rasulullah. looy def Las Vegas yow. man daal Viviane Chidid lu ma ko bëgg naa ko. nit da ngay diñ wane na ni Youssou Ndour a ko yar. foofu laa mën a yem. mais nag dama lay wax dara de. Las Vegas ñi organisé ak ña fa nekk ñëpp samay xarit lan de. pour nga def ci man de waaw man awma droit ni man Viviane lay wër man. samay xarit fa nekk am naa droit ni Viviane lay wër nit da ngay diñ ba keroog ngay dee. ma ne nga def ci très attention samay xarit ñoo nekk Las Vegas foofu laa yem ak yow. man daal tudduma mais lu xew Las Vegas dama lay wax rek. yow moom benn waaye fa nekk daal di maye xaalis di ko sànni suuf nit ñi di ko ramasse di ko for naan la baleel xoma lan. ku ci nekk ma ni ku nekk yaa moom. yow di nga ko def yow soo demee dina la def loolu nga nangu. lu ma dul def rek du ma ni ki koy def li muy def ba baaxul loolu du ma ko def benn. déedéet du ma ko accepté. mais ki koy def. moo sentir xaalisam. ñam koy defal ñooñu booy critiquer man ki koy def xawma ko. ñii for ngay critiquer. waaw ñii for laay man ki koy def ay magum jëm yu sa gën di for. déglu ma man kiy joxe xaalis bi xawma ko xawma sax turam. sama xarit la mais man ku baax la ñooñu doon for xaalis bi bala ñoo xam tolluwaay liñ def ñu ñibbisi ba toog ba seetaanaat seen bopp. nit da ngay diñ. du ngeen ma wax lu xew. balaa ñuy xam ni ñu def erreur la. waaw mooy ma dem ci Aba Show bii am samedi. ñoom bañ seetaan ko ci télé bi ci la ñuy xam ne li ñu def erreur la parce que image yi am naa ko man xam ne man ku ma sa for rek. te bi damay ragal gars yi def ko salañ ci de. ak TikTok yeeg yooyu. te bu ñu ñëwee fii waxuma la sax ay waxuma la sax for mais koo ci jox. fecc bu bees foro wala fecc bu bees foro. moo génn nee na. moo ko wax ki maye. moo ni milliardaire. topp ko nga jaay sa ngor. yaa ngi xool lu ci gën a moo génn sama xarit la rek. bu baax la doo kii wax Aba kii nii lu xew ne ba léegi xamul li xew. na laaj Kumba xam nga tamit. non c'est que ne ba mu jëlee Kumba ba léegi vendredi lay fay téléphone bi tëdd di nelaw ba. man yi ngeen yéex dama ko xam. waaw expliqué ko. dañu waaj ab ngóob. àjjuma samedi ji di ñëw ñoo nga jëm xel kom. waaw newoon ci préparation yi. waaw ñu ne ay Las Vegas ak ay Harlem ak ay na la ko expliqué na la ko expliqué man daal Viviane laa xam ne daal man je suis vraiment fier d'elle. da doon for. Viviane kay kenn gisu ko. waaw doon na ma jaaxal na. non du for. doon na ma jaaxal. mais Viviane farul mais Viviane accepté na dem ba yegg xaw ma lan moo fa. waaw mais contrat la am ñu kii ko. mu man daal li ma accepté wul mooy. li ñu wane wax temps bi ñu ko fay. waaw ba mu dem loolu c'était pas professionnel quand même.
ku toll ni Viviane ñu ne temps leen ko fay moo tax mu ñëw ak yow loolu c'était pas professionnel mais bu weesoo loolu ki yor xaalisam organisé. nit ñi ñëw wuy si mu jël xaalisam di ko maye bu sànnee ci suuf man bu dee damaa mat du ma sëgg di for mais bu dee daf maa jox dinaa jël man ku ma may ma jël. waaw mais bokkul ku ma may ma jël mais ku sànni. li nga sànni ci suuf man moom sànni ci suuf mel ni koy jox xar. moom ma ko mais ki sànni il a rien fait. ñi sëgg di for ñooñu man bu may wax ñooñu laay waxal. Njaay nit dina la may xaar di ko sànni il a rien fait. te mi ngi jàkkaarloo wuy à 0 mètre. ah noonu la doon def. waaw déedéet. waaw mais loolu jeex na nit da ngay diñ. ku def jëf ju ñaaw jooju. kan moo def lan. ku doon sànni suuf. ki sànni xaalisam la sànni te ku dégg li yàlla wax ci xaalis ku ko toroxal peut-être. sa affaire loolu la mais ñi foor laa wax man ki sànni du problème bi ñi foor nga may laaj ma ñi foor wala ñemewu ma ko laaj.